cher abonné ñu ngi leen di ziar di leen bëgg bu baax en fait tey vidéo bi nag du gudd parce que vidéo bu gàtt la parce que gars yi dañoo contacté woon dañoo amoon problème mu dépôt pour ñi nga xam ne dañuy am problème mu dépôt mooy temps Orange Money lu mu leen di wan affaire yooyu doo mën a def dépôt Orange Money problème boobu nag leen doon régler tey si vidéo bi nii di ngeen mën di def dépôt léegi sans problème lépp naa leen ko expliquer pour nga bañ a amati problème yooyu nag da ngay seetaan vidéo ba mu jeex nga comprendre lépp defee ko comme ni nga ko defee si vidéo bi boobaa di nga def dépôt sans problème fekkee abonné ko chaîne te mën nga abonné chaîne bi activer cloche de notification yi parce que dinañ jàllale information yu am solo comme genre yi nii ngeen partager vidéo bi surtout loolu partage bi da si am solo parce que gars yi temps yi soxla nañ lii te amuñu ko donc du ko ku ko yor na nga ko partager sa morom ñëpp jot si yaa ma gën a xam ñëpp jot si ngeen aimé vidéo bi ngeen partager ko les vidéo bi moo nekk nii léegi pour régler problème bi da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk comme ni mu ko expliqué ci vidéo bi noonu ngay defee lépp bu ci changé dara di nga am problème bi dina régler kon gars yi li moo nekkoon taxaw seetlu bi tey ñu ngi leen jot di daje fan yi di ñëw incha allah. Orange Money bi problème bi xamoon leen nu muy def da nga leen wan nan nee def ba problème bi réglé wu pour mu réglé wu nag da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk pour nga mën a rater benn étape nga defee ko comme ñun ni nga ko defee ci biir vidéo bi. boobaa dootoo amati problème dépôt di nga dépôt sans problème di nga commencé mën a jouer sans problème li nga tamit ngeen partage vidéo bi ñëpp mën see jot comme ñun ni ñu ko defee nii pour ñoom ñëpp mën a jouer sans problème suñu bësee si Orange Money bi nii lay indi gis nga lii xam nga lii moom mënuñoo defati dépôt saa yi lii fan yii la commencé quoi léegi pour régler problème bi seetaan na vidéo bi mu jeex léegi da ngay génn nga partage vidéo bi tamit ngeen defee comme ni nga ko defee léegi soo génnee gis ngeen ne ñun xbet bii laa duggoon sànq xbet bii laa duggoon mooy bu mag bi léegi da ngay ñëw suuf vidéo bi si suufam naa si def lien application xbet sn ñoom ñaar ñooy ànd ku boo kuy partage vidéo bi da ngay partage wàlle application bi suuf vidéo bi xbet sn moo nekk nii soo ñëwee si xbet sn bi da ngay ñëw inscription fii xool leen bu baax na may inscrire pour mën a def dépôt bi léegi soo ñëwee inscription nga bës léegi soo bësee léegi numéro ba Orange Money ba nga doon defee fële dépôt muy bañ moom ngay ñëw bind fii nii numéro Orange Money boobu nga bëgg a defee dépôt moom ngay ñëw bind fii nii li soo bindee foofu numéro ba pare numéro ba nga bëgg a defee dépôt Orange Money ba pare léegi da ngay ñëw fii nga bës xamoon la fii nii case bii nii 4e case bi fii nga bës bii tamit am na solo trop xoolal fii la mu fi bind bu baax 1x tiré du bas mooy tiré bi ci suuf waxuma la tiré bii de waxuma leen téere bii xoolal waxuma leen téere bii de téere bii la waaw léegi soo xoolee gis na soo defee nii ba pare bind code promo bii nii moom moo lay permettre nga mën a def dépôt bi am accès ci compte yi numéro bi nga def numéro ba nga bëgg a defee dépôt Orange Money moom ngay bind fii nii soo ko bindee fii ba pare nga ñëw valider fii soo valider fii nga valider compte bi gis na nii nga ko defee nii ni ma la ko expliqué ni ma ko bindee nii carte bi noonu nga koy bindee tamit dafay am solo soo ko validé compte bi nga am say coordonnées denc nga dem defi dépôt day ñëw soo defee dépôt day ñëw parce que soo utiliser lii carte bi nii ak numéro ba nga bëgg a defee Orange Money fii si xbet sn bi xbet sn laa wax nag sn bi moom maa ngi def kii bi lien bi wala application bi si suuf application bi sax laay def si suuf pour képp ku seetaan vidéo bi rek mën koo ubbi sans problème gis nga nii nag soo ko defee ba mu jeex di nga mën a def dépôt sans problème kon donc gars yi li moo nekkoon vidéo bi day wax ngeen partagé ko gars yi ñëpp jot si parce que moo loolu quoi gars yi bëgg nañ def dépôt mënuñu ko jot kon partagé leen ko si groupe bi partagé leen ko fépp ñëpp jot si